ayca mbokk yi ñu ngi ziar di kontaan di bëgg ba tey dans les vlogs de Bouteng ñu ngi fii ci gàmmu Jolof édition 2026 ñu ngi fii si nga xamante ni mooy suñu dëkk maam comme j'ai l'habitude de le dire ku nekk am nga sa dëkk maam dama ni yaa xam fu mu nekk ci àdduna dama ni ku nekk xam nga fi say mbokk nekk lii la PDG du groupe Sopp Nabi Transport Maodo Mbaye mu baax mi teel a comprendre saa su ne su gàmmu Jolof bi jotee mu def ci li ci war mooy dajale ay baayam dajale ay ndeyam dajale sax ñun ñi nga xamante nii moo ñu njabootee ñëpp indi ci dëkk maamam bii nga xamante nii moo di Jolof donc mbokk yi ñu ngi noonu ci gàmmu Jolof dinaa leen jagleel image yi ci li ci am avec bien sûr sous l'aide de la sponsor officielle du gàmmu Jolof 2026 comme d'habitude Maodo Mbaye mu baax mi dajale ñëpp indi leen fii ci dëkk maamam bi ñu fas yéene gàmmu dañuy déparé Thiès dinaa leen tegal trajet bi ci Ngaabu Diourbel ci yoon bi yëpp dama ni mu respecté protocole bi waaye convoi bi mu def jël bus yëpp ci ay doomam yëpp ci xale yëpp indi leen fii ci dëkk maamam def convoi bu spécial bu musta am c'est inédit bu nalee xëy dans le vlog de Bouteng asalaamaaleykum gàmmu Jolof 2026 seetaanal ñu dem ñu ànd si gàmmu Jolof yi nga xamante ni kenn du ko tardé. yàlla bu am benn ndox ci màggaayam ak baaxam ak yërmandeem subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin jom ak fulla ak fayda lan leen di ràññee Jolof yee tey ma bàkk leen Jolof Alburi Njaay tey ma waayal leen jom ak fulla ak fayda lan leen di ràññee Ali Xuja Njaay tey ma bàkk la di la way man di la ji jom ak fulla ak fayda lan leen di ràññee waa indi yàq ko indi wajal Mbaye ma ne Maodo Mbaye bi lay yàgg dekkal fi sa papa waaw wuti fi naqar fi waaye ba yu fi gàcce lay Mbaye yal na yàlla guddal sa fat yokk sa wér Mbaye lii nga def dafa seet dëppoon dafa neex billaay Mbaye yal na la yàlla may téeméeri di fàtte la am maa ngi la koy ñaan yal na ko yàlla defal lii ku xolam got wala ku mun ko def bu ko def billaay lii nag ab sag la suñu sag la yal na yàgg daya traité waaw kontaan nañ ci Mbàkke namm naa sa dérètage ndey ayca gars yi maa ni woon dinaa leen toppal yoon bi donc yéen a ko gis nii ñu ngi fii nga xamante nii fi lañ yàgg a dalee ñu ngi fii nga xamante nii fi la mag ñi yàgg a ndékkee su ma ko waxee sama xel ñëpp seen xel dina dem si El Hadj Mamadou Mbaye donc loolu la Maodo Mbaye féddaliwaat saa su ne bu ñëwee ba fii nga xamante nii mooy sortie Touba bi ñu koy wax guy gi yéen a ngi gis guy gi noonu dañuy toog fii ñun ñëpp ñu ndékki naa leen jëlal image yi gis nga leen donc gis ngeen noonu lay demee ñu fas yéene dugg nguy jëri incha allah je vais retracer les images mais n'oubliez pas la sponsor officielle du Gamou Jolof 2026 SNT ak sama mag ji Maodo Mbaye bu baax bi Maodo Mbaye du groupe Sopp Nabi Transport qui a déployé tous les moyens pour gàmm gi mën a tegu ci yoon dama ni gars yi buy baax di neex bul laaj sama waaj Maodo Mbaye moo koy def bu groupe SNT asalaamaaleykum. waaw ñu daje Darma. direction Darma ah. Darma direction.